Faisal. Wow. Bon oncle. Nagamu jamba. Djawnga. Torop ingi jangé. Nam sahle. Sahle koy rek. Tanki koy no sahle. Way no sim dara. Way way tan yaangi no sahle no sahle deug sa. No sim bilay no. Bon amkoy. Leg rek. Kha sahle le yo. Ah sahle koy añaka khalis rek. Kërëng kërëng ke anda. Botam neke koy. Waw bogo bo paré neke rek gargeno neke bayno ha. Mi fekk sa ko sahle ke ñal yo ha neke sa bugu wel tale am tanki ke kan rek ungé ñan jëb problème terrain meke. Hmm. Après rek ngé ñan yottu ma ngé ñan te jël kaytale de mbina ha mon rek trésor versé ma gbaat num te de ci ama kayit. Après ngar xeta meke pour géométrie fe pour telam mbidna meke maga bugum ret neke bo det mais ka fié problème que ga may meke torop ja tigé kay partout yo maga da bugum ret meke wa nga am wel sa wel wa ja ñaan lo kaga jégué ben problème en film dara kam bay no ho neke rek acha waaw sa tafé mom wax deug am ma kami fodé na est ce que anday hujjek na haqida betak mbambe toroki diro fadjal u garanga men ko mo ka wa kena jega de parce que yano keke fop agene gen keke gené to ajeka ka aussi anone aussi genan oui ajeka anone genan da koy wina so nga rek xan sa tafé moji mos da koy kena ke jahanay rek def ye ciowle ka may lele ko ge aw ki na garit mi jegu me ke le mi jegu mana ken da xam men da men bo kam mu urete ngé ñan yéne dama di expliquer xama ajek mayu ka den na de lay tax na ka fium rek trésor rapide garit le ci xama kayit pour ngar détit meke to aussi anaga nagu duma dina ni géro ci xattu na lotissement fe wona ga ci xattu na meke presque ay 200 mètres aussi jek ya data la adone arofa arofa kam lay kal ki gaga tam aussi taxé taf inen waaw parce que meke anday arofa ka digonté 200 mètres ka dal dina mana bo meke jégué na mané té jégué data la rok na kam kaga xednuma rok ti ga jégué nga meke chapeur wa gé rok kam chapeur wa gé rok kam normalement hada take aussi ambaré ngan na ambaré ndefar hada take ambaré ndefar bo té moji mos to aussi mérifié ambaré ngé nox ni keke ambaré ngé nox kaga mom tialel deno ambaré ngé nox ten carrément angé mban meke dal bo té béra parce que certifié ma ka uma ke lula ando nay keke mom ka xopat sax ka xopat il faut im xopat mos imu xalat fadjal xana fadid me keno mos inu mo xalat to mbambe re do inde fa xate bando ya ga certifié jake bilay certifié ya ga jake mais certifié ma ka lool la ne ke yoro ko inga mana parce que mi mom ke na mi godé imba ga batu ñaaj ndame imba danga ma ga jombe wa ga musu ka ma ga géomètre fe wa mais ko andame nu inde ta aussi problème ka haja problème ka hanam bajo mais fe gennonga ten deug gennonga problème ko xana soti xana wajjo gennonga ten ham ko soti xana wajjo parce que ñaku genno ten na nga ba genno ten ñaku tabax ten def men mais tabax nga refi na so bi do kaga mom digilo mais lay awana na ciow la nga defu de na ciow lang bi awana ngi anana no na ciow la nga defu est ce que gaden to ciow la dena do ma lol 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 est ce que imbat ke ma imbat fat imbat ma parce que ke neke fat imbat ma ga bo de jege problème wa fat imbat jak ko ok fat imbat ma mais boy ciowle may amen no ka ko tigé mat nek rek mais non mais que mom wina mbambari fen sax surtout kende problème fen anda jamono fen di ki wina gaju fan la gaju fan to wax deug neex yalla anda wina mba gam bot men ango dira mbir ka anone mom moy lolu billahi mosé dara mosé de estanké ko mom wina fop yu fanu lang ko wala estanké ke kay ahé wa da lang keno lang ka jafé ñat estanké ke ada wa torop nda koy ku gëw na rek waxtana defa waw ku gëw na rek waxtana defa mbaxana nga rek Harap hujung lah.
lay le prophète garuma semin kam biñu nemité kali ba waxul olof la wax deguma lu ngay wax ya gëna dégg li ma wax waxul olof yow ban audace nga am ñew ci lama biir te da na ngay nat pour lan sama terrain la terrain mako mom mais yow terrain bi ya ko mom waaw terrain bi ba amna kayit non awma kayit nenañ dañ may outal kayit oh def nga erreur bu mag salam terrain nit warul la ko jay ta amul kayit salam aleikum salam ñu wur sama to ah ban tol fekk ciow rek ñi di ciow yamul tol yamul tol sama tol papa yow sama terrain bi man mi mako dënd te ma ngi sama papier yu leer nañ non da ngeen di def nang ciow lu melni dafa bari fi man mi di wax ak yeen ni li moma dalon dañ ma jaay terrain fekk terrain jamb lañu am ci ciow waye nak lu gëna wër mom moy sa su yu melni amaté da ngeen di dem ci mairie ngen xol ni ngeen di def au moins bu ngeen deme fofu nañ leen expliquer nuñu amé téné mais yow bo ñëw né téné man mako mom ki né téné man mako mom ki ñëw mu nekk tol ba yow est ce buñu dag téné bi yow yëg nga ko nek ma fi dama tukki wo mais normalement buñu dag téné xam nga né mom war ko téné ay kayit rek ngeen gëm té lér na ma lén bu ngeen xolé ci biir ñi ay mbokk lañu wara doon wallahi ay mbokk lañu sax ay mbokk lañu parce que ki ay non ki moko mak mom ak yaayu ki bokkuñ dara ki bokkuñ dara ñoo dajé ay mbokk lañu ki yaayam bajé nu ki la ay mbokk akan lañ ñom ñaar ah man lo yeguma ko musuma ay mbokk ngeen de motax yu melni fu muy bo agi nga lacc sa yaay te gis ngeen mo won len rek man yu mel li ma mo dalon parce que yeen ni li rek ngeen gëm de kay bokku won len ñepp ngeen gis parce que do gis ci aduna rek tubab sa kayit la xam tubab kayit la xam lu melni mo xamone ki def ma don gungé ni sa ñu don ko xol sama terrain mais buñu tollé fi ñu gis len ci ciow aussi dañuy ñew jadd gis nga lu ñëk ci suuf li ñun momuñu ko dedet ken momuko dañoo judd rek ñoo fekko fi kep ya gis dañoo judd ñoo fekk kon jarul ciow dedet ku nekk fi nga deug ku nekk mën nga deuk ci suuf ci te suuf ci du fess donc jarul xëccio jarul dara suuf jarul xëccio dedet parce que mënu ko fess ken atay bo xolé tay li dafa don la nga xamantene dama gënnon dem ñu expliquer ba lu bari ci lu melni ay lotissement nu wara démé parce que tay buñu waxé tay né lotissement dafay am luñu wara ñëk def mom moy ñu saisir dëkk bi waaw ñu saisir dëkk bi ñu wo len taaj len né len lotissement dafay am lolu mom moy ñëk ci lotissement ñaar mom moy au moins amna ay ndaw ya nga xamantene dem nañ ba mënatu ñu dëkk seen kër yi ñu gënn waaw né dañu bëgg dëkk ñu dem au niveau de la mairie waxtaan ak mairie bi ñu xol ñu leen mëna dagalé ay souf wala mairie bi xol ni dëkk bi magna dëkk bi nak bu démé bé mag au moins ñu lotiser leen mais ñeu nga lotiser nonu rek ñu ci dëkk kenn xamul naka la ku nekk di amé kër nu la nexé lolu xam nga ni rafetul tay normalement yow mi nga xamantene tay yow ya mom terrain bi buñ ci lotiser au moins 10 parcelles yow war nga am 3 mais 3 nak da ngay fay borno ki naka frais de bornage dang koy fay ya gis da ngay fay frais de bornage bo fayé frais de bornage tay nga xol né bo démé à la mairie tay ngay jënd ngay wut terrain souvent dañuy né dañ koy légué mais terrain kenn duko jaay ya gis dafa am ay normes terrain kenn duko jaay mais dañ leen légué terrain bi yow nga ñëw nga dëkk ci bo démé dafa am ay kayit yi nga xamné bo démé à la mairie dañ lay yébal nga dem trésor ya gis bo démé trésor nga fay ñu jox la ben quittance ba nga da ngay wëñu ci wat fi mairie bo ñëko mairie nga jox leen ko ñu xol ñu ñëw dagal la mais gis nga muy chef de village muy même sax conseil amul droit jaay donc ki nga xamanteni mom mo am droit dag mom moy ki naka mom moy geometre mom mo am droit dag mais ñun nak dañ fi am ay problème yu bari problème yu melni ki mom terrain bi ki mom terrain bi yow sank ne nga amo ko gis nga terrain ak nit dafa melni ben dafa mel day am kayit comme carte d'identité kayit bi so da yor ak kayitu ki bu muy yor bokku ñu numéro dedet donc ki amna kërëm mais yow depuis kañ nga jënd kër gi yag na depuis 2005 ci kayit yi bo xolé ci kayit yi bu baax dañ leen ni at boko defé té tabaxo ñak nga nanguna sa terrain yo nanguna déjà bu ko defé 2005 ba légui valoriser def fo ci dara yo nanguna sa terrain yow ya nga ñëw amo kayit non man bañ ma jaay terrain mais buñ la jaayé kay ki lay jaay terrain da la wara jox kayit de gis nga ñun dafa am ñu buñ la jaayé tay nañ la jox kayit tay tuba kayit la xam ñaarel mom moy tay buñ la né kër ga nga ni kër gi amul kayit déjà yow kër gu amul kayit amul borom à tout moment mën nañ ko nangu ya nga xëccok mom au moins amna kayit té aussi nañu moytu gis nga flottissement am tay bo xolé espace bi mu tollu yeb flottissement am day am place publique dañuy gënné école dañuy gënné jakam dañuy gënné nu mu tey sa église yoy yeb dañ koy gënné ay espace vert yeb dañ koy gënné ci lotissement mais bo xolé lék sax do ko gis waaw
lool yeb daf ci wara am té aussi ngén moytu comme yow yow yaangi ni di jënd xawma ndax kër gi ya koy mom xawma ki koy mom xawma ki koy mom voilà il faut ngén def attention parce que léne dafa am même yoon yi ngén di jënd sax erreur la da ngay ñëw jënd ñu lay wonné yoon bi ni ak ni mais il faut ngén def ngén di def attention ngén di prêter attention ci loolu parce que buñu jaay yoon waaw buñu jaay yoon amna tay ben kurel buñu wax discours ñoñ ñom ñoy saytu affaireu keri ñoñ ñu même immeuble sa boko tabaxé ci yoon immeuble la la boko tabaxé dañ koy waccé dañ koy waccé sa ni ko fi sera perdre da ngay perdre ñoñ ñu seen yoon nekul ci tabax ñoñ té ñel nekul ci tabax déjà ki lu muy wax sank may deug yeen ay mbokk ngeen ay mbokk lañ bo limété ngeen daan ci ay waxtan rek ñoñ mbokk ak lañ yow sa kay kenn xamul kañ la ya gis ki ne la mom Sénégal ñe pa bo té aussi gaay ñu aussi dañuy war di def la mairie aussi dafa war di def war ni waru gala moy chaque fois bu dara di xew mu ñew saisir population bi ki déjà mom amna tolam dafa tok ba gis ko ay nit rafetul yow tay bu ngeen démé ci yoon amoké assalamu alaykum wa rahmatullahi nga ñak day ñak il faut yow tam ñu ci baye xel ñu ñëpp ben lañ dëkk bi ñëpp ben lañ soxna si mo japp fu wor de mi nga kay tam non mo japp fu wor mais nak defu fi dara terrain nu defu fi dara ay at wa ah yag na 2005 ak légui ku fi jënd xalé juddu na ci baye am xey mango ban mango ben li yow jënd terrain bi fekke na ko yow fekke nga ko légui mu jifi mango waaw li fi nga taxaw ni nekul ron photo ye kan moko fi def photo nekul valorisation mais nekul lu valoriser fi nga taxaw ni ron la ci dañ koy taba dañ fi def terrain bi dama ko jënd ak sama xaalif ñu ñoko mom deglu len bu baax dama len di wax gis nga bo démé bo ñibé nga xol sa kayit bu nga jox du 2005 la nga xol ci souf buñ ci bind dañ ci bindal né bu défé ak tabaxo ci bu défé ak tabaxo ko kolitéro ko défo la yon nangou so amul dolem nak non bo amul dolé bu jënd bay bi am dolé parce que bu féké né dañu lotisé normal kër yi fi dañuy nek ku tabaxul do jënd ku deful dara waro jënd mën nga ka jënd kay pour sa njabot ëlëk li nga def ci dara nga clôturer légui bo amul lo ci défé dara nak nga baña jënd nga xaar ba nga am jënd nañ ko tek ba samp ci ay garab ak ay poto en tout cas dal man dina len wax ni lu melni la amone ki dafa doon gungé dañoo seen ciowle ñu ñoo waxtaan ak yeen ñoo waxtaan ak xamal leen ni nga xamanteni mom légui nak yeen ñett sék tool bi yeen ñett yeen ko sék tay ki moko mom ki mom xeyna lotisé nañu kër gi non mom ñak na waaw yow ñew nga kayit mais defo dara legui na yow mi yor kayit yow mom da ngay muñ waye yow mi yor kayit fexel nga valoriser nga def jara yow mom jarul ngay sonal sa bop parce que bo demé à la mairie gis nga naka numu tey sa keur ak nit ben la identité la ben numéro bo demé aussi tour ki nga fay fek te gis nga mo wax la euleuk bu la nit di jaay keur nit bu lay jaay keur fexel ngeen dem ngeen muté ko mu nek sa tour ndax ki la jaay keur aussi yor kayit mu jaay lako yow nga tiyé keur ga xamal ni aussi pour mom mo ci nebe legui euleuk bu demé né mom moko mom moko mom ñak nga waaw li nak fexelen nak mu len waaw fexelen nak li nak mu len di ñak di dal bo jënd kër fexel nga tire kayit bi mu len li sama kër la nga dem trésor nga dem trésor nga verser ñibi len ngeen togaat ngeen xol ngeen waxtaan bu baax deugul len ma rek ñibi len ngeen waxtaan ngeen tok waxtaan bu baax yow mom mën nga bay gaay rek nga dem ki la ko jaay demal nga waxtaan ak mom waaw li dal la amone luñu len wax ñun de bu ko defé ñun ñu dem merci beaucoup ok jere ngeen defa bon tan nañu ci wa ben ci biti mo téré ci gennan ci biti la